lakum shukran lakum sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon wuñ dee jube lakum shukran lakum sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu contentement bu baax di jàkkaarloog yéen ci seen bi ngeen safoo muy Sénégal Web mu mel ni tey ñu ngi si xaw gi fas yéene fee fekk suñuy xarit suñuy am di jàmm ginnaaw ba la ñuy commencé liggéey bi dañuy ñaanal suñu xarit suñu yaay suñu am di jàmm di Ami Ndiaye yal na ko yàlla xare àjjanay firdawsi yal na suuf woyof ci kawam yal na mottale ak ndawam àjjanay firdawsi mu mel ni seen mbégte mooy suñu mbégte seen bànneex mooy suñu bànneex mu mel ni dañ fee ñëw tey fekk sa fi benn famille comme ni ko famille yëpp di defee ni ko famille yëpp di dundee ñu fas yéene fee daje tey dundal ko waxtaane ko ñaaxaat seen bopp nag mbokk alalu yàlla la ñu fekk fi suñu benn ni nga ko waxee rek mu doon bis bu am solo bis boo xam ne lépp jokk mbokk la mu doon it lu yàgg lool ndax 2004 ba léegi ña ngi koy taxawee chaque année ñu koy dundal ci benn gox ci biir Sénégal gépp muy Kajoor muy Njàmbur ci nin koy waxee fu mën a doon ci région yi dañ ko fa yóbbu di ko fa def ndax Mame Samba Thiam mi ñu njabootee moom moo yaatu goo xam ne si ne fépp ci Sénégal rek ak njabootam ma nga fa édition bii nag di 2024 ñu tànn Touba Darou Manane di ko fi defee nga gis mbooloo mi ni ngeen ko gisee nii ñu ngi ci yor gi di dalal gan yi macha allah gan yi ñu ci bari ñëw nañ waaye des na xam naa fi ñu toll ne ci leen toll ne ci waajtaay wi li ci jiitu nag mooy jàng alquranul karim bu noppee nag dalal gan ñi def conférence def ay waxtaan yu am solo ci dundug Mame Samba Thiam waaye njariñul mbokk ak ndoxu mbokk waaye mu am projet bu am solo it boo xam ne si ne ren danañ ko fi waxtaanee muy daara joo xam ne dañ koo naalal sunu maam Mame Samba Thiam muy fële ca Daaru Moxti xam naa loolu mooy li nga xam ne si ne moo ci ëpp doole ci programme bi ren incha allah muy daara Mame Samba Thiam wax dëgg yàlla mbokk yi ñu ko seqal yëpp kenn ku ne lan la dénk doo ci am benn jafe-jafe ci doxal ko na nga ko war a doxale ba tax na bis bu accès dañ koy def ay commission kenn ku ne ñu dénk la pàcc boo xam ne si ne yaa koy doxal nga gis nga xale yi nga xam ne si ne ñoo sol gu rafet gi muy soxna yi ak góor ñi kenn ku ne lan la dénk yaa ngi koy doxal ba mat sëkk mu doon lu am solo lool man nag yàlla dafa dogal ma jiite xale yi Touba man xale yi Touba laa jiite waaye am na président boo xam ne ñun ñëpp moo ñu yilif muy El Hadj Moustapha Diaw bu Touba bul kam moom mooy président bi ku ñuy wax Serigne Moustapha Thiam Gàdd Kebe mooy vice président bi man nag maa jiite xale yi nga xam ne ñoo féete Touba ku ñuy wax Assane Thiam bu Njaxate Buya moom mooy président xale yi yëpp yi nga xam ne si ne ñu ngi ci famille Mame Samba Thiam man nag section Touba bi laa jiite maa jiite xale yi nga xam ne ñoo ne section Touba. dañuy jël kenn rek ci xale yu jigéen yi fas yéene waxtaan ak moom comme nuñ defee ak yow ñu bàyyi la nga àggali liggéey bi xam naa ci kanam tuuti dinañ la soxlawaat fas yéene jàkkaarloo yow Fatou jiite leen ginnaaw bi ñu paree dañuy daal di bàyyi nga nuyoo présenté wu. bis bi moom tey dafa ala daw mi daal soxna Fatou Diaw la ci kàddu gi la xale yu jigéen yu neex a jiite leen macha allah daal lépp daal nice na daal ndax ñun ay yaay faal lan nekk nañ ñoo xamante ni loo ni nit ki defal mu def ko loo ni bàyyi mu bàyyi ko mu nekk loo xam ne daal lu murita la daal ñun ñëpp daal ay yaay faal lan xam nga bu nekkee yaay faalu Serigne Saliou moom macha allah day muritewu daal di wax rek ñu gën a góorgóorluwaat gën a àndaat xam ni maam ji ñoo ko bokk benn lan ñun ñëpp ñoo bokk benn famille bi la di ñaan yàlla na ànd bi yàgg a yàgg ñu dem a dem ba suñuy doom di ko lii ba suñuy sët sëtaat sax di ko ànd si kàttanu yàlla. nee na jiite mbooloo yomb na yombul waaye moom mi ngi sant yàlla bu baax ndax ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam jafe luñ mbir mi fu mu leen woo dañ koy wuy si lépp lu ñu wax neex na ko kon nañ bokk ànd sant yàlla bu baax di julli ci yonente bi di ñaan yàlla nañ ko yàlla defal ñu teewu ko ay déwén li ngeen fi fekkee nii bi interroger leen yàlla nañ ko yàgg fekkee ginnaaw bu loolu jàllee dañuy daal di fekk kilifa yi fi ñu toog ndax dafa mel ne am na délégation yi daal di ñëw ñu fas yéene leen dëkk suñuy micro laaj leen ñoom tamit lan lañ xam ci bis bi ak lan mooy seen sos mooy jokk ak bokk di dundal sunu yoonu Mame Samba Thiam dañ ko soseeg léegi ay at yu takku nag yàgg na lool waa Touba ñu ngi ko fi aay lu mat juróom yoon ci tey di ci am kontaante ak mbégte te di ci sant mboolem ñu fi teew ñëpp xam ne nag dundaluk bokk san borom moo ko santaane loolu moo tax ñu teg ci san tànk ci fas ci yéene continuer nag di leen ci sant yéen ñi nga xam ne yéen a fi teew yéen itam di leen ci ñaanal jàmm ngeen ñëw ci jàmm te dellu ci jàmm nuyu waa dëkkandoo yi ñëpp daal ak famille Thiamène ñëpp
ay macha allah boo nee jóg leen ñu jóg am kenn koo xam ne di nga taxawaal wala ngay taayal moo tax am ma ci benn problème moom ma ci sant mbooloo mi nga xam ne maa leen jiite ñëpp te di leen ci gërëm ndax wax dëgg yàlla mu ci benn jafe-jafe daal waaw benn jafe-jafe moom amu ci moom jiite mbooloo jafe na waaye man de man ñi ma jiite moom neex na ñoo jiite car macha allah waaw sonal ma ci benn boor daal sant naa leen ci li ko waral mooy soxna Biti Caam mi di sama bàjjen dafa jiite mag ñi man maa jiite jéeg ju ndaw ji léegi nag jànq ji ci ngeen jógee léegi muy ñetti façon ñun dañ ko def ñetti équipe. sama yaay di sant sama tante yi nga xam ne ñoo nekk ci sama côté di continuer programme bi rek di leen bàyyi ngeen commencé ak ñun àggale tamit li nga xam ne mooy programme bi ci kanam tuuti dinañ leen wanaa li jigéen yi wax ak délégation bi mu mel ne dañoo ñëwaat fii fekk fi beneen délégation kenn ci biir njaboot gi ñu fas yéene ko dékk suñu micro mu fas yéene nuyoo ak yéen leeral li ko indi ci bis bi ak tamit lan lay représenté. di ñu déglu suñu kàddu ci biir réew mi ak ci bitim réew di leen wax bismillah ci laaj yi nga xamante ni moom ngeen fas yéene laajanteeg ñun. di tudd Tafsir Massamba Thiam maamu kër gi nga xamante ni tey moo waral lii turub man maay turandoom représente fi nag tey mbooloo mu mag moo xamante ni mi ngi tënku ci sëtu maam Massamba Thiam yi te ku ñuy wax Ibrahima Yeyaan Thiam di doomu Mourchid Yeyaan Thiam nekk ci bopp bi ànd ak ñi nga xamante ne nag tey ñoo seq kuréel boobu yëpp ñu ñëw tey ci bés bu mag bii nga xamante ni ñenn ci sëti maam Massamba Thiam yi dëkkee fii ci Kayoor ak Bawal ñoo ko taxawal mu nekk nag bés bu rëy bésub jokk mbokk la bésub ñaan la waaye bésub fàttaliku maam yi ak jëf yu rëy yi nga xamante ni jëf nañ ko ci biir Sénégal ndax maam mi nga xamante ne tey ci la maam yi soqeekoo ci la baay yi soqeekoo muy maam Massamba Thiam dafa nekkoon jëmm joo xamante ni yàlla moo ko baaxee Sénégal yàlla moo ko wërsëgal Sénégal mu doon koo xam ne dañ ko war a feeñal ba ñëpp xam ko ndax barkeem lu fi feeñ tey ci kaw biir Sénégal rek wala ci sous-région bi mën nañoo wax ne barkeem la kon nag ku mel noonu warta réer warta nëbbu dañ ko war a xam liggéey boobu nag sëti maam Massamba Thiam yi moo leen tax a jóg pour feeñal jëfam ju rëy jooju waaye feeñal xam-xamam bu rëy boobu nga xamante ni tey moo tax jàmm ji ñuy dund ci Sénégal xam-xam bii ñuy dund ci Sénégal naw gii ñu naw Sénégal lépp loolu moo ko waral jëmm la woon joo xam ne mën naa wax ne képp ku nekk ci réew mi tey di ab kilifa diine wala ngay borom xam-xam ci taalam nga tàkkee benn mu jàngal la wala mu jàngal ku la jàngal kon ku mel noonu doy na ca li ñuy gën di tegtaloo leetar bu mag boobu nga xam ne Maulana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass bindoon na ko Serigne Mbacké Bousso donc ku ko bindee di ko laaj ne ko damaa bëgg nga wax ma sama maam Massamba Thiam ñan la jàngal ci réew mi laaj bu rëy la ba mu koy joxee ba mu koy yónnee lettre ba jox ko ndaw daf ko booleeg ay hadiya bi mu ñëwee jox ko maam Mbacké Bousso ba mu jëlee addiyee kontaan ci lool ndax mag ñi dañoo bëggoon ku leen di teral liiree lettre ba nangu addiyee ya daal di wëlbati kayit ba tontu ko ne ko sa maam moo jàngal maam yi ñëpp doy na tegtal ci ñi nga xamante ni jàngal na leen mu tudd maam Maram Mbacké mi nga xamante ne tey mooy maamu borom Touba moo ko jàngal nekkoon sëriñam jox ko xam-xam waaye jox ko barke jox gi mu ko jox xam-xam jàngal na ko ba mu jeexal téere yi waaye wëlbati ko nag jox ko barke ndax nee na ku soxla barke àndal ak maam Maram Mbacké loolu taarix bi dafa gudd pour ñu indi li waral loolu ca lal baag la caaju waaye li taarix saxal daal mooy jox na ko barke te loolu feeñ na ci njabootam feeñ na ci ay sëtam ba ilaa yow mi diini barke boobu duutu jeexati naka noonu itam mooy maami Cheikh Omar Fouti Tall ku toll ni Cheikh Omar Fouti Tall li mu liggéey ci àdduna liggéey ko ci diine ji kuñ ne kii mooy sa maam kooku doy na waaye mooy maami Sidi Hadj Malick radiyallahu taala anhu mooy maami maam Alhaji Abdoulaye Niass radiyallahu taala anhu ñim jàngal nag daanaka tey këru diine gu nekk
moo xam kokki la moo xam fële la nu mu tudd Pire dëkk yooyu yëpp ña ko taal moom mooy ke leen jàngal kon alhamdulillahi rabbil alamin bi nga xamee ne kooku tey yàlla moo ñu ko wërsëgal ñu dajee ci biiru bokk nga xam ne yàlla moo ñu sant jokk ak bokk moo ñu sant rafetal ak bokk ñu di ko fàttaliku di ci fàttaliku wante suñu mbokk gi ndax boo gisee ma ubbee aaya alquran bi ma ubbee muy bopp suratu nisaa yi yàlla suñu borom subhanahu wa taala ba mu ñu waxee na ngeen ragal seen borom mi nga xamante ni moo leen bind ci benn bakkan muy bakkanu maam Adama alayhi salaam génnee ci bakkan boobu soxnaam muy Hawa génnee ci Hawa ak Adama ay góor yu bëri ak jigéen yu bëri lam ca teg mooy na ngeen ragal sàmm mbokk gi na ngeen sàmm mbokk gi kon tànk yi ñu ñëw fii tey tànki dox mbokk la waaye tànki ñëw participer ci fàttaliku gi ñuy fàttaliku suñuy maam ak di leen ñaanal yàlla. Mourchid Iyane Thiam ci liggéey bu rëy bii nga xamante ne tey moom moo ko sos teg nit ñëpp ci yoon ba kenn ku ci nekk xam fi ngay teg sa tànk tey ñu ngi ñaan leer gii mu feeñal ci zahir yàlla na ko feeñu ci biir bàmmeelam ci barsax nekk ak moom foofu ndax leeral na Sénégal leeral na bokk gi dem waaye leer googu dana ko topp insha allahu taala yal na yàlla leeral bàmmeelam yàlla suñu maam ji nag nga xam ne mooy maam Massamba Thiam ci doy gim doy firnde ne mooy jàngal Sénégal gépp wala mooy jàngal sax sous raison bi mooy lettre boobu ma leen junjoon bokkoon ci taalibe yu mag yi nga xam ne moo leen jàngal muy maam Maram Mbàkke mi nga xamante ne tey moo jur ku ñuy wax Habibullahi mu jur Mouhamed Anta mu jur Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhum ajmain ku toll noonu ci àdduna bi tey kuñ ne moo la jàngal kooku nit ku màgg la kooku nit la koo xamante ni tey dëgg-dëgg la yónnantu bi alayhi salaatu salaam yàlla yónni woon ko mu andi ko fi moom mën nañoo wax ne bokk na ci ñu ko donn tey bokk na ci waarisu ahmadiya muhammadiya kon kooku kuy sëtam dëgg-dëgg war ngaa bàyyi sa xel ci loolu waaye bokk na ci ñi mu jàngal Cheikh Mokhtar Ndumbe Kokki Mokhtar Ndumbe Kokki wax jooju moom moo ko seedeel boppam bind ko ci téeréem wane ne maam Massamba Thiam moo ko jàngal kon loolu nekk na lu rëy ndax ku toll ni Cheikh Mokhtar Ndumbe Kokki ca xam-xam ba ca mën a bind ga dem ba bind ki téere grammaire conjugaison muy sarf ñu tuddee ko kokki daar yi dëgg-dëgg kooku kuñ ne di moo la jàngal kooka kon moom dëgg-dëgg war nañoo wax ne mooy sëriñ ñi ñëpp kon moo raw ñëpp waaye bokk na ci ñi mu jàngal Mahmoud Fall ca Pire kooku loolu doy na ñooñu yi ma tudd mooy université yi njëkk samp ci Sénégal kon si université bu mag bañ génnee nag mooy kon nu mu toll ku ko mën a xayma kon kenn mënu koo xayma waaw ndax tey bindkat yëpp bu ñuy bind dañ naan université Pire mooy première université ci Sénégal waaye fekk université bu Pire boobu dafa am université bu mu génnee mooy université bu Maam Massamba Thiam ndax booba xëy na bind taarix dañ ko yebutoon moo tax mënuñ koo yaxal waaye Maam Massamba Thiam mooy première université ci Afrique mooy première université fii ci Sénégal loolu moom rek lañ ci bëggoon a yokku boo demee it mooy sëriñu Cheikh Malamine Sarr kon gis nga ko kon maanaam Sénégal dañ na mooy maam laykan dégg nga kon Sénégal dañ na bu ko defee nag ñi ci des di ay kàngam di nekk ay sëtam ku mel ni ki Cheikh Omar Fouti mi ma tuddoon Seydi Hadji Malick maam Alhaji Abdoulaye Niass ak ñeneen bëri nañ waaw maanaam jotaay bi moo ñu doon may rek ñuy tàllal di tudd ñëpp waaye daanaka ñiñ fi tuddee diine yëpp ci càllalaam la ñu soqeekoo kon loolu alhamdulilah ñu ngi ciy gërëm bu baax mag ñi Mourchid ci jëf ju rëy ji mu jëf waaye di gërëm itam Cheikh al Islam ci itte bi mu def ba bind maam Mbacke Bousso lettre waaye di gërëm it maam Mbacke Bousso mi nga xamante ni tontu na ko ci tontu bu leer bu rafet boo xamante ne dara nëbbu ko ca lépp da ko wax ba mu leer naññi kon ñii yàlla na lu leen yàlla fayal ñun daal ñoo ci des waaw yàlla nañu yàlla may kattan ñu xam fi ñu teg suñu tànk fa ko mag ña tegoon góorgóorlu ànd nekk benn
dimbalante pour lii ndono lii ñu bañ mu réer ci suñuy loxo yàlla ñu ko yàlla sàmmale. programme bi fii ba guddi ñun ak yéen lépp lu fi ruus ci ay programme di ngeen ci jot te it di ngeen ko gis ndax seen mbégte rek mooy suñu mbégte seen bànneex tamit mooy suñu fi teew ak ñiy déglu ak fu waay mën a nekk ñi nekk ci daje beeg ñi ñëw ak ñu bëggoon a ñëw ñi fi dëkk ñi fi dikk ñu ne boole kàddu asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. di sant yàlla bi ñu boolee ci mbooloo mi nga xam ne lenn la ci li mu ubbee ci ay alxuraan boobu di yàlla di wax ne ay yéen julli ñi fu ngeen mën a nekk jamono bu ñu leen wooxee ci lool day dundal seen diini ji ngeen nekk day dundal seeni xol day dundal seen activité ci lislaam rek waaye na ngeen di muuji te bu leen ci xam leen lu ngeen nattable ñi sant yàlla bu ñu boolee ci mbooloo mi wuy si woote bi tey daanaka rek man maa ngi tudd Ibrahima Thiam Kellel ñu tuddee maam Ibrahima Thiam Kellel mi bokk Khady Thiam suñu maam Khady Thiam ndey ak baay suñu maam Khady Thiam moom jur maam El Hadj Abdoulaye Niass mi nga xam ne mooy wàjjur ci xalifatu El Hadj Mouhamad Niass di wàjjur Cheikh al Islam ak wàjjur si bayam El Hadj Mouhamad Seyni bu El Hadj Babacar ak ñeneen ala kulli haal li ñu bëgg wax mooy maanaam jantub ñeseen di El Hadj Abdoulaye Niass taal ko ba ñeseen fekkee ci moom kooku maam ma sët la nijaay la ci Ibrahima Thiam Kellel moom lañ ko tuddee di sama ñaareelu maam Ibrahima Thiam Kellel moom nag day nekk ñeenteeli maam ci maam Samba Thiam mi nga xam ne moo waral daje bii tey ndax Aliou ko jur Matar jur ko Xaasim jur ko beneen Matar bu jur ko mu ñeenteeli maam ci maam Samba Thiam waaye yàlla def mu bokk ci ñi nga xam ne dañ koo donn ci deret waaye encore ci xam-xam ak ci jàngo ba ak ci taal ba tabaarakallaahu taal ba léegi fayut ndax bu fekkee ne ñeseen ci ñooñu lañ bàyyeekoo kon nga xam ne dafa mel ni taal ba teelee door a tàkk daanaka amuñ ci lu bëggoon sax lu ñu war a wax ndax docteur Mouhamed Samba Thiam ceeg mi nga xam ne moom ci présentation bi nee na moom mooy borom daje bi ndax borom daje bi lañ ko tuddee alhamdulilah léegi rek am na ku ma wax téléphone moom it lu tudd Mouhamed Samba Thiam la tudd xaw naa doy loolu ñu wax waaye xanaa jaaree beneen côté rek di wax ne lii am na solo ndax ñun sax wax na ci hadiis ne na ngeen jàng ci xam-xamu askan lu ngeen mën a jokkee seen ak bokk ndax ak bokk olof ndax bokk dox ak wax buñ ko doxul wax ko mu seey mu suux du xamante ne ña ko moom du xamante ne ñeneen te Maam Samba Thiam mii de ñi ko ŋànk fi ne di ko jëmmal dafa mel ni gis nañ ne daa am nañ tuuti retard am na jamono buñ jógoon nuñ jegee woon nu ko doon tey kenn ci réew mi duñ tudd kenn ku ne moom lañ njëkk tudd door cee teg keneen wala keneen kuñ tudd moom la ñuy décimale waaye loolu nag buñ demee ba découvrir ko tey xam Mame Samba Thiam moo doon kan lan la liggéey lislaam ak xeet wi lan la liggéey ci diini ji ak askan wi dañ sant yàlla kañ a xamal loola ka ca xaroon tànk tubéyam ba mu xotteeku mu di ci xëy suba ngoon di ci xenn di ci gont muy Cheikh Mourchid Ahmad Iyane Thiam rahimahullah wa nadara darihahu di ko sant ci loola di ko ñaanal fa mu toll di fas yéene tànk yi nga xam jëmbal nañu ko ñu continuer ko ba fi mu bëggoon mu àgg mu romb ko waaye di sant yàlla ci bi nga xam ne bàyyi nañu ci njabootam ñooñ décision bu mu amoon dogu gu mu amoon lépp lu mu ko jaraloon ñii mu béy ci ay njabootam gis nañ seen taxawaay ci loola loolu ñu ngi koy sant yàlla di ñaanal ñooñu nga xam ne ñoo ngànk mbir mii mu jaral leen lu nekk fu nekk tàmbalee ci soxna Nawal tekke sa madame la ministère sa soxna Sara fu ñu dem ñoo fay ànd maanaam tey rek la rate waaye mu ngi ci leen ak yeneen tey xam na ne ci lu mel nii la nekk sëñ Ibrahima Iyane Thiam sëñ Jili mi nga xam ne ñëpp ay njabootam lañ ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ci biir délégation bi te bokk ci njaboot gi te tëntuñ ca wala neneen waaye ñoo ñëpp Ahmad Iyane Thiam Mourchid moo leen taal xamal leen kan mooy Mame Samba Thiam xamal leen lan moo ñu war ci moom lan la ñu war a def gannaaw ba li mu taal ab taalam bañ a fay kon daal daanaka ñun xam naa liñ ci wax ndax comme ni ñu bëri ne dafa tubaarkàlla ñu ngi sant yàlla bi nga xam ne fii ci Touba taal bi tàkkee na fi man Mourchid toxalee naa ci moom moo xam ne kaddu yi doxam diggante ak sëñ Baara Mbakke alxalifatul am bi nga xam ne moo jiitoon sëñ Cheikh Makhtar Mbakke
mu ne ma sëñ Bara ci boppam wax na ma ci Mame Massamba Thiam loo xam ne génneeguma ko jox na ma ci loo xam ne génneeguma ko te daa ko génnee mu wax ma ne sëñ Moustapha Saliou daje naa ak moom itam mu wax ma ci lii man sëñ Moustapha Saliou moo wax sax ma toxalee ci kàddoom mu ne ma seen Mame Massamba Thiam moo leem tudd Massamba sant Mbacke moom la ñuy tuddee maa ko toxalee ci këram mu di ma nette may dégg mu ne ca bu njëkk sax dañ naan wax Massamba Thiam Mbacke waaye gone tey dañoo yàkkamti tayeel moo tax dañuy xasaf benn noo bi dese benn yi tax sëñ Massamba Mbacke da ngay dégg fi mu ne waaye ca bu njëkk dañuy wax sëñ Massamba Thiam Mbacke sëñ Moustapha Sall man lii moom ma ko wax ci këram kon nag alhamdulilah Mame Massamba Thiam dal mbooloo mu toll ni bu ñu jógee ñi nga xam ne ñoo woote lii ci dëkk bu sell bu tedd bi nga xam ne lépp lu fa jëm rek màgg na ndax lépp lu màggut moom dana moytu fii waaye lépp lu fa ñëw ba am fi dem it loolu am na ñaari màgg kon ñu ngi sant yàlla ci mbooloo moomu nga xam ne tey xam na intibaa seen i bët nee na xifeet ñu xool ba xam seen maam bi lan la fa def lan la fi jëmbat lan la fi liggéey bañ jógtee di ko màggal loolu ñu ngi ci sant yàlla bi nga xam ne bokk nañ ca loola ala kulli haal ci biir liggéey boobu dana dem ba fañ leen denc ñoom ñaar seeni rawta sax soreewul lool Maharam Mbacke mi nga xam ne ku ni ko suñu Mame Massamba Thiam waxee léegi kenn la woon ci ay taalib yi gën a distingué yi gën a ràññeeku mais ñu fa gën a tibbee xam-xam wante ñu fa gën a tibbee barke ci ñetti façon yoo xam ne nit ñaa ngi koy lépp aw jiwu tuuroon mu for ko garab gu toowoon mu felli ko ab lal bu jën bu rësoon mu fexe ba dugg ca ron lal ba nekk jëndu lal ba bët set kenn yëgu ko ak yeneen yoo xam ni Mame Massamba Thiam ba mu ko jàngalee jox na ko xam-xam mais jox na ko bàkke te gërëm na ko kon nag loolu itam ñu ngi soññe xale yi ak ndaw yi di wax ne liggéey nit ak yàlla ne liggéey nit ku baax amul pertement amul lu ñuy regretté xam naa maa ngi tënk fii rek ku ne Moustapha Thiam ma nga ne sama jarbaat la colonel Thiam ñi nga ay histoire incha allah mën nañu àgg li nga bëggoon a wax di àlla kulli ñu ngi sant di gërëm di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di santati yàlla bu baax ndax am na yoo xam ne ñaare boo ko xasee ba am danga naan lu yomb la ku ne mën na koo am waaye bés bu mel nii jëmm ju mel nii yàlla boole la ci ñooñu nga fekkee bés boobu jar naa daw ba fat bokk na sant yàlla war na ci lool ndax du ku nekk ko mën a am ku mel ni Mame Massamba Thiam lii mu def ci Sénégal bu yàlla nammee ci yow lu baax moo lay may nga ñëw teewe bés bi te nag gëm naa ne ñëw ci bés yi rek doy na lay ci lislaam yoon nag mënuma fee wax lu sama papa yi waxul ñooñu gën a xam tamit Mame Massamba Thiam sant yàlla tamit bañ toppee seen ginnaaw ñu ñuy wan yoon bi di wax ne damay faral di wax ne bu sunu borom doon tëggaat àdduna bu yegsee ba ci man dama ko naan fa nga ma jëlee woon delloowaat ma foofu ndax sañ naa wax ne maa fi gëni mbokk ndax boo jugee Dakar ba ñëw fii mbokk googu ngay dox si rek jar na lu ne tamit ba pare ñu fekk fi tam ay mbokk yu jar a jàpp ay mbokk yu jar a naw mbokk yu am solo muy ñi ñu fi fekk di ñaan yàlla gën a dëgëral mbokk gi yokk juboo gi ibbi buntu xéewal yëpp te bés yi ñu koy yàgg ko def boog ay ati at waaw tey yàlla di ñu suturaal bañ koy fekkee ndax boo ko fekkee njariñ la rek mënoo ci jëlee lu dul njariñ xanaa di gàtt yemale wax ji foofu rek di ko fa tënk di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. tudd Fatou Awoy Seck di jarbaat ci Mourchid Iyane Thiam Iyane moo topp ci sama yaay di sant yàlla bu baax nag buñ yàlla boole ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boole ñu xeetu Mame Massamba Thiam man moom xanaa bañ a ñàkk wax rek waaye li ma ci bëgg a wax du bëri xam naa ci Mame Massamba Thiam lu bëri nag waaye tey dama ciy di wax tuuti rek ndax sama kilifa yi wax nañ ba pare waaye pour xam ne Mame Massamba Thiam nit ku màgg la rek du Sénégal rek la màgg Mame Massamba Thiam addina bi yëpp la màgg foo dem di nga ko fekk surtout Mame Massamba Thiam lakk boo gis surtout Mame Massamba Thiam nga ci
Saraxule séeréer bambara soose foo dem rek Gambi Guinée foo dem rek surtout maam Masamba Thiam nga fa ndax nag maam Aliou Sami mi nga xam ne moo jur Ardo Sam mu jur maam Masamba Thiam bi mu jógee Arabie Saoudite dafa njëkk a jaar Tumbutu wàcc fa dal fa am fa Ardo Sam jógee foofu jàll dem Kobilo am fa Ardo Thiam am fa maam Masamba Thiam maam Masamba Thiam jógee foofu ñëw Halwaar bi mu ñëwee Halwaar sëncut Halwaar ñu santoon Sall ñoo sant Halwaar maam Masamba Thiam ñëw Halwaar nekk fa gan waa salsal yi ñu xam ne kii kaang ñëw na fii ci réew mi te ponkal ñëw na ci dëkk bi te xam nga tukulóor ku nekk xam ne dafa siis dafa fiir dafa résiste ñu ne ñun am nañ gan boo xam ne bii Thiam la sant te ñëw na Halwaar te ñaari koy duñu bokk mbalka nañu seet fu ñu ko dalal booba taa Halwaar boo ko déggee benn jigéen la woon jaamu salsal yi jaamu waa salsal yi moo tudd Halwaar léegi tool yi ñu doon bay Halwaar dee ñu suul ko ci tool yooyu ñu ne kon yóbbu leen kii Halwaar mu sañ ca Halwaar lii moo waral maam Masamba Thiam sañ ca Halwaar bii maam Masamba Thiam sañ ca Halwaar nekk fa lu doy ci dundam am fay soxna macha allah am fay doom fu mu dem noonu lay def am fay daara jàngale bàyyi dem yàlla dogal nit ku nekk rek am na fu la yàlla di yóbbu mu jógee foofu ak taarix pour mu bañ a gudd jógee foofu ñëw Jolof fu mu ñëwee Jolof mu dëkk Jolof am fa macha allah fekk fa yaayi maam Masamba Thiam Jolof la sant mooy maam itam Sir Masamba Ceeg Thiam mi toog ñu di ko wax ñu naan ñii ñaan Faatuma Kumba la tudd ñi ñaan Faatuma Penda nun daal bàyyi maam Masamba Thiam doon gën a xam mu am fa soxna am fa maam Masamba Thiam am fa Ballo Baayo ak Atumaan Baayo ak Lamine Baayo ci Jolof gii ñuy maami Sëriñ Fallu nag ñi nekk fii ci Jolof nekk fii sati maam Masamba Thiam pour ma gàttal ko rek maam Masamba Thiam kenn xamut àddina la maam Masamba Thiam mooy Sénégal ku fii wax rek moom moo la teddal maam Maaram nag daa jël barke ba bii ko maam Maaram defalee lim ko defal yëpp mu yeewu dajale taalibe yëpp ne leen ku wut xam-xam toogal waaye barke ba Maaram yóbbu na ko te kenn dootu ko dab te kenn du ko weddi dañu gàttal ko rek comme ñoo ngi Tuubaa te sama nijaay nag yàlla mayoon na ko loolu xam-xam ba mu xamul loolu bu ñëwee fii dañ koy tungoom yàgg na mi ngi nekk xale bu góor bu ñëwee fii dañ koy tungoom ba yàlla dogal lim dogal ci moom ndekete boobu ñoom xam nañ li xew ñun ñoo xamul woon li xew waaye képp kuy sant yàlla ci génnam maam Masamba Thiam ak siiw ak maam Masamba Thiam na nga sant Muxsin Iyaan Thiam moom moo ko wër moo ko seet léppam def ko na ko ci dundam di am ku nekk dafay wax naan dafa sob ay mbokkam kenn jàpp ci moom mu jàpp ci ba gis tey ni tey ku maam Masamba Thiam jaral dara rek Muxsin moo la ko war a jaral ñu ñaan yàlla nag yàlla puso bi bu mu réer suñu loxo puso bi yàlla bu mu réer suñu loxo wante nag lii Njaga Mbay waxoon rek nee na nit ñi dañu ne woon kenn duñ am ku wutul Bàmba waaye bi Fallu ñëwee kenn jooyatul Bàmba waaye ñun itam dañoo yaakaar bu Muxsit demee dina fay waaye ba nu gisee njabootu Muxsit kenn jooyatul Muxsit di ñaan yàlla yal na yàlla guddal seen fan te wéral seeni cër ci barke Seydina Muhammad kii jiitee fédération bii xale bu ndaw la ñi ñëpp ñoo ko mag ñii ñëpp man maa leen mag te ñoom ñoo ko mag xale bu tuuti la ay maamam la jiitu ay baayam waaye macha allah bu waxee nga déglu ko su jëfee nga seetaan ko bu taxawee nga xool ko doon na ci baayam lépp macha allah Muxsit bay benn bolli puy di ci gannaawam njabootam gi mu bay yëpp mën nañ njaboot yal na leen yàlla la fal cat lu ngeen sumba ci seen bési maam yi yal na leen ko yàlla yeggaleel ak ñi ngeen ko xànd ak macha allah yàlla mi nga xam ne mooy def yal na ko yàlla def ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina muhammad di sant ñi ma ànd ak ñëpp nag man jaam laa rek ci biir kër gi ñoom ñëpp may seen ab jaam ndax sama yaay mooy jigéen ñoom ñëpp may seen ab jaam di ñaan yàlla suñu ànd bi yal na yàgg ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñin fi fekk